ñu ngi leen di fay. tur bi naka la. Saliou. d'accord Saliou gannaaw ba ma jotee information bi ma fi ñëwee tamit ñu ne ma yaa jot a fekkee bi mbir yi nga xamante ni moom moo am xewee ndax mën nga ñu jox ay information wala sax ay leeral ci li nga xam ne moom moo xew. waaw li si jot a fekkee daal moom bëri na te lépp luñ ci mën a wax mooy loolu ci boo bëggee dégg dëgg rek affaire yi métti na trop foo ko nattu wees noo fa waaw ñun bi ñu nekkee suñu kër ñun ak ñoom ñoo jëloo mais ñun fii la ñuy defee lépp parce que koñ bi presque benn la ñun ñi ngay gis ni presque ñëpp benn lañ ñooy ànd guddeeg bëccëg minuit moo ñuy génnee fii buntu kër gii mu daanoo nag xëy na yàlla moo ñëw fa la ñuy yendu avant muy am ci minuit 1 heure la ñu génnee la ñu jógee foofu dañuy tasaaroo presque chaque jour mais lii nii bi mu amee bëreet ñun ñu jóg taw ñëw fekkee ko gars yi dimbali nañ ñu waa ko booy jàpp nañ ci ñi fa nekk ñëpp ñëw nañu génnee profito génnee nit ñi woo nañ sapeur ñëw na def na liggéeyam ci ni mu ko waree mais seen bi mujjee am après moo nax ñëpp même sapeur yi loolu ñoom mënuñ ko gëm ndax da leen nax. ban seen moo mujjee am. parce que affaire bi amee ba lépp jeex benn dal bu nekkoon ci côté bi benn dal bu mujjoon ci beneen aile bi ndakate fi mu tëdd benn bébé mi ngi fa bu am 3 ans et demi 4 ans Jojo Sagna yaayam moom am na ci mag ci ñi gaañu ba ñu yóbbu leen hôpital yaayam dem na hôpital boobu affaire bi mi am ay 1h30 2h yaayam dem après hôpital bi mu ñibbisee ay 5h. mais bi muy dem hôpital xamul ne moom doomam tamit bi am 3 ans dal bi daanu na ci kawam ba mu ci suuf. koñ bi laa la wax waxuma la yaayam de koñ bi ku la mënti wax loolu noonu ne am na amul yaayam ak ñun ak ñëpp kenn mënul jàpp ni fii dal bi tëdd bébé ngi fi xam nga loolu dafa garaaw sapeur yi ñëw ba yëkkati kay nit ci xool xeer yi ba constaté ba dem ñoom xam nañ ni nice ñi war a jël yëpp yóbbu nañ leen ñun ñi ngi toog bougé wuñu rafuñu di xaar résultat ñuy wootante ak ñun ak ñi dem hôpital ba yaayam bi mu ñëwee di yaay seen bopp moo doon defal ne non ñi ngi leen di defar normal nañ kër boobu yaayam xelam kon ci yaay ji xel dal na ba mu ñëw mi ngi al bébé bi gaañu am na rakk mi ngi toog en face fi mu tëdd di nampal ku ndaw ki jékki-jékki nag xel bi ñëw ci doom ji ku ndaw ki mu laajte ñu wër ko ba sonn gisuñu ko mais léegi am benn femme bu jóge ci biir kër gi ne maam ji nee na li muy sentir moom neexu ko nañu jëkkati xeer yi ñu xool loolu moo ànd waral ñuy jëkkati waat xeer yi jaxase foofu ba ñuy yëkkati dal bi rek fekk fa bébé bi ñun ñu yëkkati xeer yi fekk fa bébé bi kenn mënutul tee sa bopp loolu moo indiwaat gën a indi beneen naqar bu ñu mun a wax lu ñu ko mun a waxee. mais à peu près ñaata heure la bébé bi def ci suuf dal bi nekk ci kaw. diggante bi affaire bi amee la ay 2 heures yooyu noonu ba ak ay 5h30 yooyu bu yaay ji ñëwaatee yooyu noonu digg temps boobu la waaw. mais bi nga xamante ni ñëw ngeen ba yëkkati dal bi ci kaw bébé bi ci yan anam ngeen fekkee bébé bi. waaw sonn na trop parce que mënoo ko gis sax kanam bi ndax nanguñu kenn gis ko dañ ko muur rek daw ak moom. parce que man biñ koy muur sax dara man ñun ñëpp mënatuñ tee seen bopp kenn ku fi taxaw muy mag muy ndaw mënoo tee sa bopp ki ku muur sax moo ñu ëpp xolu muñ mais ñun mënuñu ko woon sax tiim naan ñu ngi koy dee di ko yóbbu parce que instant boobu kenn mënatul tee sa bopp loolu daal xam naa ko ci. d'accord kon bébé bi ngeen koy yëkkati boobu fekk na ñàkk na bakkanam. waaw fekk na ñàkk na bakkanam. d'accord dal bi ci ñaata nit la daanu. parce que ñaar ñoo nekkoon ci kaw. waaw mu wàcc bi muy wàccee nee nañu vraiment ak ñaari boy kenn ku jigéen la ak ñaari boy ñaari boy dañoo am ay blessures ak ku jigéen ki ak ki décédé kon mu nekk ñett ak ñaar ñi nekkoon ci kaw tëb. waaw ñi nga xamante ni ñooy mag ñi ñoom tamit seen gaañu yi garaawul noonu wala. non ab métti na nag. kay ku jigéen ki moom métti na trop waaw ku jigéen ki métti na trop ñaar ñu ndaw ñu ba léegi man mënu ma leen dugg xool boobu ba léegi aw ma temps duggaat foofu ndax sama xol dafa fees mais ku mag ki moom métti na trop
tey rek évacué war nañ ko yóbbaat nañ ko hôpital. d'accord ci say kàddu dégg naa nga ne yéen ñi nga xamante ni yéen waa koñ bi foofu ngeen di yendu bu guddi ngeen soog a jóg te gis nañ ne kër gi côté bi dafa xaw a màgget lool kon yàlla moo ci sotti sutura. yàlla moo ci sotti sutura bu boo a wér waaw yàlla lii lul yàlla neen la quoi mais lii moom yàlla moo ko sotti moo ñu ci saafaral pour ñun parce que fa la ñuy yendu fa la ñuy waxtaan fa la ñuy defee lépp maire bi sunu yaay la borom kër gi mooy sunu yaay ñun waa koñ bi yëpp képp ku fi 1 an ba 60 ans fa ngay yendu fa ngay añee fa ngay defee lépp bu heure añ jotee doo xam ndax moo jur ku mu jur ak ku mu jurul kuy wax da ngay wax te dëgg rek te yàlla tax maire bi dee moo ko teree dugg àjjana ñun loolu la ñuy wax ñun suñu xol chaque jour. moom ana mu jamono ji. moom dem na ci appartement am moom presque toxoon nañ ba pare seen bagage yëpp yóbbu nañ ko pour après defar kër gi far ndogal ñëw bu ñëwee rek ñëw na kenn mënu ko téye loolu moo fi am. xale bi daa mel ni xale bi ñëpp la woon ndax gis nañu bi nga xamante ni rob bi mu ngi dem mu ngi mel ni que kilifa mooy fi jóge. waaw loolu moom bu ko wér bu loolu amul sax sikki sàkk parce que xale bi moom bëggaabul la xaw ma lan la mais dafa soppee nit ñëpp la mag ak ndaw ñëpp nag mag ak ndaw ñëpp ko bëgg ñëpp ko sopp. ban message ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo di askan bi ndax gis nañu zaaru mbir yu mel nii saa bu ñëwee rek bu faatul bakkan tamit dina am ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu. waaw lu mu ci mën a wax de képp ku nekk si kër ci mu am problème genre détail yu mel nii yi si ëpp ñenn yi moyen moo leen fay ñàkk moyen moo leen fay téye mais am na ñoo xamante ni kër gi dina am ñu am moyen. mais affaire de doomu baay yooyu la ñu war a jël ñu teg ko fële baay andi na ku am da nga dimbali ñu si des mais tant que loolu dindiwuñ ko suñu bopp bi day wallaay tallaahi du ñu jóg si genre affaire yi parce que am na cosaan yoo xamante ni bu fa téeméeri nit juddoo bu ñu bokk leen ndey ak baay sax war nañ jéem a di bokk ndey ak baay parce que loolu noonu kase mooy tax kër di avancé. moo andee jox kii ñu dem kee bu andee jox kee ñu dem mais bu dul loolu amul ci biir kër yi chaque jour di nga dégg genre détails yi parce que paa yi fi nekkoon yëpp dem nañ secteur bi nga dëkk boo xoolee paa yi fa nekkoon yëpp dem nañ ñun ñoo fi des ñun doom yi ñun ñoo mën a dimbalante suñu biir mais affaire de doom baay yooyu la ñu war a jël teg ko fële. d'accord mbir mi 14h la am ndax bi ñu woowee sapeur ñëw nañ ci heure bu ñu war a ñëw wala retard am na ci seen côté. non retard bi jàggul bu ñu leen woowee ñëw nañ waaw. man de li ma ci jot a fekkee ñoom ñu leen wooyee ñëw nañ def nañ seen liggéey waaw. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jaale aussi te di la masawu ci tiis bi dal ci seen kaw. waaw man tamit maa ngi leen di kontaan lu di leen remercier tax ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw ba fii moom. waaw loolu tamit lu ci gën la sax pour yeneen détails yu mel nii di bañ a amati quoi dañuy yàqamti gis seen genre yi ba jëm leen expliquer pour ngeen lancer ko yéen tamit message ñëpp di ko yéeg ok merci.